muhaadara bii nag ma war a def tey nii dama ko tënkoon ci bayti bi sëriñ bi wax ne hayaati rumuzun in tajallat bi kulliha tara al abda fi batni dhuhuri fa dha ajab. sëriñ bi daf ne hayaati sama dund gi rumuzun ay junj yi ba jeex la, sama dund gi yëpp ay junj la. in tajallat mooy bu defee tëjëli bu manifesté woo bi kulliha ci léppam tara da nga gis al abda jaam bi di murabbil qawmi fii batni dhuhuri. lan mooy batni dhuhuri? xam nga ñun ñu toog fii ñépp ay zuhur lañu, kenn ku ne ci ñun zahir nga, suñ ko boolee muy zuhur. sëriñ bi ne bés dana jot dégg nga samay junj def tëjëli, su ko defee nga gis jaam bi ci biiri zuhur te muy nekk mbir mu yéeme. kenn ku ne ci ñun ci zuhur boobu nga bokk, suñ xoolee sa biir kan lañ ci fekk murabbil qawm. dafa mel ni moom bi mu génne àdduna ci biir nit ñi lañ ko denc. xol boo xar tey ñi teew ak ñi teewut kan nga ci fekk sëriñ bi. kun li wax ne sama junj gi dund la, sama dund gi junj la, ci loolu laa bëgg a ñëw wax ci li nga xam ne manees nañ ko cee wax. man waxoon naa bu yàgg ne yan naasu quumu fa najlul ilmi qad najuba min bayni xatmin wa bayni lkatmi wa ajaba fa min alaamatihi labba bi ahmada ba wa min karamatihi abaauhu nujaba. ma ne yéen nañu jóg leen, doomi xam-xam juddu na nga ne fu mu juddoo ma ne waaye nag kat miya moo ko jur, ñoo ko jur. loolu leneen la, loolu baatin la. ci zahir nee ma Muhammad ak Fatima, waaye ma ne ci beneen bi may waxee fi may waxee nii min bayni xatmin wa bayni l kitmi wa ajaba. ma ne fa min alaamatihi bokk na ci ne moom mooy waaja labba bi ahmada ba. soo ko woowee ahmad bala lay wuyoo mooy turam. waaye wa min karamatihi bokk na ci ay karamaam ne abauhu nujaba, baayam ak yaayam ay nit ñu baax lañ. moom nee na ci làmmaña ma dégg ko mu ne bu ma yàlla delloo waatoon rëy bu di ma tànnaloo baay ak yaay damay tànnaat sama baay ak sama yaay. li muy tekki mooy ne yaayam ak baayam, parce que xañ na yow mi nga xam ne majzum nga, lu tax waxut Baay Ñas tam nga ne lu tax waxut ma tànn Baay Ñas. Baay ku ne bëgg nga mu nekk sa baay. lu tax nga ne waxut Cheikh Tidiane waxut yenent bi, waaye daf ne buñ ma delloowaatoon may tànnaat baay ak yaay ñoom laay tànnaat, du ma tànnaat keneen. liñ ciy déggee mooy ne ñoom liñ nekk ay way juróom junju la. ñaareel bi mooy bërëb bii mu juddoo muy Samba Sakho, Cheikh Baye wax na ko léegi. baayam di Ahmadu mii Seydi Mouhamad mii ngeen di gis, bu ngeen demee ci siira zaatiya bi ma def ci moom wax nañu ne moom avant mu ñëw kër Samba Sakho sëriñ bi di fi juddoo jaar na fu nekk. dëkk na ci dëkk yu bari ba ci Passy gii dëkk na fi. waaye nag comme sëriñ bi fii la nar a juddoo mujj gi daf ne moom bëggatul benn dëkku taax ci dëkku àll lay dëkk, te dëkk mu tànn mooy kër Samba Sakho. mu ñëw kër Samba Sakho sëriñ bi juddoo fi. biñ fiy ñëw ak bi mu fiy juddoo yàggul. loolu junj la, waaye danaa ci indi dara ca kanam, danaa ko lancé léegi-léegi. boo seetee huna jaa al xayru murabbil qawmi ahmadu ba mooy tolloog dat bi sëriñ bi juddu. huna jàppal li ma lay wax bu baax. huna jaa al xayru murabbil qawmi ahmadu ba soo ko xisaabee moo lay jox 1392 ci la sëriñ bi gën a àdduna ci hijriya. Samba Sakho fii huna jaa al xayru murabbil qawmi ahmadu ba. loolu benn la, danaa ci ñëw mu gën a yaatu. ñetteel bi mooy bés bi mu juddu, bésu àllarba la juddu sëriñ bi. bésu àllarba la juddu, loolu junj la. mu ngi lay junj xaat jeex gi mu war a jeex ci borom xaqiqaab ñeenteel ba. bi jéeji bi waxoon ne ayaa rabiatal xaqaayiqi inna aqsa marami fi lxaqaayiqi an araaki fa in takun alxaqaayiqu minki inni audu bi nuuri wajhiki min siwaaki. sëriñ bi xaat judd gi mu juddu àllarba di bésu ñeenteel ci semaine bi
mu ngi lay wan ni mu war a jeexee ci ñeenteelu xaqiiqa boobu di Cheikh Ibrahim ku ne seeda na ko. xam ngeen ne sëriñ bi képp kum ndëkkanteet ci bëgg baay bana la ginnaaw loolu junj la Baay Ñas nee nañu bésu àllarba ci la yàlla bind garab yi ci la yàlla bind ndox yi ci la yàlla bind njënd yi ci lañ alag firawna ci lañ arag dégg nga Aad ak Samuud ci lañ arag ñooñ ci lañ xalak ñooñ Saalix bàyyi na ci bésu àllarba sax ci lañ war a naan saafara ci lañ war a jëfandikoo saafara bés buy nag mu lay wax nii ci la Mawlaana murabbil qawmi juddu loolu ci rumuus ci la bokk. waaye li gën a sew nag tajara seetlu mooy xam ngeen ne àllarba ak alxames benn bés doxu ci te àllarba ak alxames kenn mënul leen a tàqale sëriñ bi juddu àllarba bàyyi juddu alxames ni nga xamee ne mënoo tàqale àllarba ak alxames noonee mënoo tàqalee diggante sëriñ beeg Baay Ñas. ñeenteel bi mooy heure bi mu juddu yaay mënoon midi keng la juddu midi keng noonu la ma ko waxee oustaz midi keng la juddu midi keng mooy 12 heures pile la juddu gis nga 12 heures boo ko seetee fukk ak ñaar moom boo seetee turam wi Ahmadou Ba Ahmadou ibnu Muhammad Ba fukki xaraf ak ñaar la li may wax xooleen ko bu baax Ahmadou ibnu Muhammad Ba alif googu di dox alif googu xam ngeen ne ci wàllu imlaiya qawaid al imlaiya sooy bind ñaari tur yoo xam ne ibnu daa war a dox seen diggante alifun bi doo ko indi dégg nga Ahmadou ibnu Muhammad Ba soo ko hisaabee soo ko xoolee xarafam yi fukki xaraf ak ñaar la mais sëriñ bi ci boppam ci sayru yi mu daan doxal gaa yi wax nañu ne boo bindee Cheikh Ibrahim fukki xaraf ak ñaar la boo bindee ak Cheikhu At-Tijaani fukki xaraf ak ñaar la bul tayal seet ko boo bindee Ali ibnu Abi Talibin fukki xaraf ak ñaar la wax ni ma ko waxee nga koy bindee soo ko bëggee xam soo bindee Uthman ibnu Affan fukki xaraf ak ñaar la soo bindee Omar ibnul Xattaab fukki xaraf ak ñaar la soo bindee Abubakar ibnu Siddiq fukki xaraf ak ñaar la soo bindee Muhammadun Rasulullah fukki xaraf ak ñaar la soo bindee laa ilaha illallah fukki xaraf ak ñaar la sëriñ bi Ahmadou ibnu Muhammad Ba fukki xaraf ak ñaar la mu juddu 12 heures keng midi keng